adduna bi ku bëgg noppal dafa am baat boo xam ne ñun dañ koy wax rek mais comprendre uñu ko mooy baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ci yàlla la ñu jóge te ci moom la ñuy dellu. état d'esprit la boo war a dunde ci yàlla nga jóge xam nga ko yaa ngi koy wax ban taxawaay nga war a am sur le fait que nga xam ni ci yàlla nga jóge door a am état d'esprit wu xam ni tôt ou tard ci moom ngay dellu. diggante boobu ku ci nekk am na loo xam ne waroo ko tal. ci yàlla nga jóge noo war a taxawe mooy reconnaissance. jullit dafay am doomu aadama dafay am reconnaissance ci digganteem ak boroomam. xam nu ngeen koy waxee ci wolof reconnaissance. xam yëg gore wala yëg maanaam kóllëre. yéen ñi suivre football joueur bi xale bi jàng football centre formation bi ko jàngal football su fa xësee ba génn suñ ko jaayee benn équipe centre bi da ciy am ba ilaa yawmi diin fu ñu ko mën a jaay it centre bi formé xale bi day am pourcentage commission. teel leen ma loolu benn ngoog. xale bi fi ñu ko formé ba keroog muy bàyyi football su fekkee centre formation bi mbaaw la ne xale bi suñ ko jaayee Marseille day jox xaalis mbaaw. waa Marseille suñ jaayee xale bi Barça waa xaalis boobu waa mbaaw it dañ ciy am ba keroog xale bi di bàyyi football jàpp leen loolu. beneen bi mooy kii football Marseille suñ ko jaayee Paris mu dem Paris di dajee waat ak Marseille su dugalee but du jubilé ndax day dellu xamu noonu koy waxee day delloo njukkal fa mu jóge. ñaar laa la wax jour bi fi ñu ko formé ba ilaa yawmi diin ka ko formé day am commission. jour bi itam su jógee équipe bii dem ca beneen équipe su dugalee but par respect du jubilé. waa gars yi ku leen formé fu ngeen jóge ku leen formé ba fu ngeen ba lu ngeen mën ko ku leen bind ku leen amal ku leen melal ndax jotul ngeen reconnaissant par rapport ak kooku. d'accord ngeen équipe yi nag nooy jógee ci sa biiru waajur di dox ci àdduna keneen tax nga bëgg wan sa waajur woowu ginnaaw. ma ne diggante inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lu fi xaj ndax beew xaj na fi ndax wan yàlla ginnaaw xaj na fi ndax beew sa kanamuy waajur xaj na fi. parenthèse la wa inna ilayhi raji'un nag ci yàlla la ñuy dellu ku ko xam. dafa am sama waajoo xam ne dafa am visa États-Unis mu jënd billet war a dem dans 1 mois te bi muy am visa da doon football nawetaan mais mu deene footballatul dootul dem entraîner ma ne ko lu tax mun ma visa Amérique damay dem dans 1 mois footballu ma ñu may gaañ. non waa ji xoolal changé xaw ma ndax mos ngeen am visa mu wóor leen da ngay dem da ngay changé non ñetti cas de figure laa lay wax fu ma ci wax rek nee leen amin visa de leen wax amin de waa ji waaj pour dem Amérique moo tax mu changé nañ ma déglu waaj dans 1 mois ne day dem Amérique moo tax mu changé lekkam sax da ko changé nee na dootul lekk tànganaa non changé fréquentation ne léegi day teel a tëdd ndax day bañ ñu ramasse ko ndax dafa war a dem. maa ngi leen di wax kuy waaj tukki te wóoru ko ni dina tukki. ñaareel bi am na koo xam ni dafa war a def bac wala BFEM xool ni muy changé
ndax waaj examen su daawul julli di julli su daawul saraxe di saraxe su daawul yaru di yaru ndax waaj examen. nooy waajee dem Amérique changé waaj examen changé mu wóor la ni ñaari wóorul de mu wóor la ni da ngay dee moom nga ne doo changé. ñaari wóorul de xam nga dama ne visa ngeen ne amin examen amin dee nag te dañuy dee de yàlla na ngeen dem àjjana yàlla na ngeen dee te kenn du dem àjjana te deew. li ma bëgg a wax mooy intervalle boobu diggante inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nit su ci defaruwul rek wax def naa mbaaw laa ko njëkk a waxee wala caaro yi xamatuma gaynde gi suy dàqi kéwél gi bul jéppi gaynde gi ndax gaynde fàdd la baaxoo foog mu fàdd pour rek tan dafa am lu mu baaxoo day xaar ba nga këfin mu ñëw waaye nit warul baaxoo jikko gaynde làqatu ci lëndëm sa morom romb nga tëb ci kawam dóor nangu alalam ji yëfi gaynde la làqatu ci sa écran ci internet bi di tooñ nit di saaga nit baaxoo yëfi gaynde la jikko tan nag mooy nit ñi di liggéey di investir nekk ci lu ñu nekk lu waaye defar nga ñëw cof yàq jikkoy tan la te nit du ko baaxoo. ngeen war ma laaj nag nit lu mu war a baaxoo nit dafa war a yiw wa xadaa rabbuka ala taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ixsaanan ba keroog muy jeex. maa ngi jéggalu ci kaddu yi nag maa ngi jéggalu ci kaddu yi mbaaw jërë ngeen jëf Imam Malick jërëjëf Jibi Njaay yàgg say waajur itam jërë ngeen jëf ak njaboot gi yëpp maa ngi jéggalu ci kaddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu